Mouhamed, l'observateur la ñuy njëkk a xool. ca tàgg ma ba ca bànqaas ba du nid au perchoir noonu la l'observateur xëy binde El Malick Ndiaye mi ñu def démb buñ jiital assemblée nationale moom la xëy di waxtaane Daara Jolof ba tey ca boppu assemblée nationale doon deuxième personnalité de l'État moom Alaaji Malick Ndiaye l'observateur ci la xëy mi ngi ñuy waxit lu aju ci bëccëgu démb gi ci assemblée nationale nga xam ne ay incertitude yi ay xiini mi ne ak i rebondissement bari woon na ca lool yii mooy l'observateur xëy bi nga ñuy xamalit ne koo xamante dañ ko ràññee lool ci wàllu drogue di à Bangoura teg nañu ko loxo waa OCRTIS ñoo ko jàpp loolee juróom-benni at ginnaaw bu cambriolage bi mu defoon ci kër xalif général des Mourides yéene kay beneen di Vox Populi nee nañu Alaaji Malick Ndiaye la ñu mujj teg ci bopp assemblée nationale ginnaaw juróom-ñaari waxtu yoo xamante ne ñoo ngi doon lijjanti enquête ñëw ak ñun ci assemblée nationale ak gouvernement bi nee na jamono jiikoon ngànnaay yëpp mi ngi ci loxoy pouvoir bi la leen dese mooy doxal le quotidien nañu 15e législature installé nañu bureau assemblée nationale Pastef ngar dajjoon na lépp Malick Ndiaye moo jiite assemblée Pastef jël poste yi bureau yëpp takk wàllu ne duñu ko dégg danañ recours ndax liñ def du yoon mi ngi ñuy xamal it ay joyande yu am ci gouvernement bi moom le quotidien Abbas Fall moo jëli ministère du travail les échos nañu Malick Ndiaye maa nga kon ca bopp assemblée nationale Abbas Fall ñu dalal ko maanaam calmer ko ci gouvernement bi Alaaji Malick Ndiaye surprise du chef Walf Quotidien moo gis loolu Soleil national nañu Alaaji Malick Ndiaye moo yor kon baar bi maanaam direction bi au volant di doxal ca assemblée nationale yéen kay bi di Sud Quotidien gis ne assemblée nationale la fa xaw démb waa Pastef ñoo fa wane seen doole laas nañu Malick Ndiaye dem na complété ji listub ñaari doomi pendanaar ñuy ñett léegi l'info dikk ak ñun ci Pastef mi wane dooleem démb ci assemblée nationale Tribune nañu Ousmane Sonko mi ngi contrôlé waaye nag difficilement majorité am point actu nañu Alaaji Malick Ndiaye kon gàddu tebbi na as décroche de jackpot mooy li mu bind yéene kay beneen di lii quotidien gis nañu ne moom Alaaji Malick Ndiaye fa mu nekk tey la ko fa teg bokk na ci dogu mu di détermination gu mu am di wane péetam saa su nekk source soo mel ne ku koy dëggal ndax moom Baye Fall bi la ko tuddee ba xëy sax def ab nataalam réew mi quotidien ñëw ak ñun ci 15e législature Alaaji Malick Ndiaye mi nga xam ne kon moom la ñu teg ci bopp assemblée nationale moom la xëy moom yéene kay bi yéene kay beneen di la témoigner xëy na ñu xamal ne président Diomaye am nay jooyande yu ndaw yu mu def ci gouvernement bi bokk na ci Yankhoba Diémé mi wuutu Malick Ndiaye ci ministère transport Abbas Fall mi doon léegi ministre travail loolu yéene kay bi xëyee moom témoigner yéene kay beneen bu xëy ci leneen lu doy waar mu di le public li mu xëy moo di lakk ga am ci Mbuur journal bi nañu seen nas ndaw ak juróomi doomam ñoo faatu ca lakk ga muy lu doy waar Alaaji Babacar dañuy jeexale ak wàllu tàggat yaram record mi ngi dikk ak ñun ci lu aju ci ay footballkat yi Sénégal yoo xamante ne ci seeni club duñu fa football dem sax ba tañeet bi mënuñu fee wane seen bopp mu ci équipe nationale muy Mori Diaw ak Nampalys Mendy moo xam ne nag ñoo ngi jëm ci mercato nañu góorgóorlu ba mercato bi bu mu leen rëcc ngir ñu mën a rebondir ci yeneen i club Alaaji Babacar. jërëjëf Mouhamed.